Mamadou mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum ci ndigalu xalif général des cadres Cheikh Al Becaye Becaye Alioune Fall tàggkat yoneen Alioune Fall présentateur ca télévision du Saloum borom émission bu mag ba xadratu nabi moo leen di woo mbokk yi ci tàkkusaanuk Seydina Mohamed wax ci ànd ak le groupe Nourou Mohamed yëpp kañ lay doon ñu ne vendredi 10 février 2023 ci entrée cœur de ville bu Kaolack bu 18h jotee parrain d'honneur monsieur le maire Mbaye Ngom Seydina Alioune ñu moom bés bi mu ne monsieur Serigne Mboup maire de la ville de Kaolack monsieur Cheikh Thiaw président mouvement And Defar Ndofane monsieur Pape Damba Biteye directeur général de la Sénélec honorable Ahmed Youssouf Benjeloum député à l'Assemblée nationale, président du conseil départemental de Kaolack, monsieur Samba Ndiaye, DG GTS, monsieur Cheikh Ndiaye, coordinateur direction générale du comptabilité publique et du trésor, monsieur Ousmane Noël Dieng, Degel Soppe Seydina Mohamed Bangok, chef de cabinet du ministre Diène Farba Sarr, monsieur Khalifa Gueye, agent administratif Gassane, docteur Ousseynou Diop, maire de Sibassor, directeur du CROUS, monsieur Seydina Alioune Ndiaye Dakar Dem Dikk, président du mouvement JD3M, monsieur Papi Gueye, président du mouvement Le Réveil Kaolackois, Mame El Hadji Mountakha Niass, chef religieux à Kaolack, monsieur Mohamed Kébé, commerçant à Ndofane, monsieur Ismaïla Sy, animateur chroniqueur à la télévision du Saloum, monsieur Alioune Diané, maire de Kari, monsieur Abdourahmane Kounta Lougué, chef religieux à Kaffrine, Serigne Birahim Niang, chef religieux à Ouest Foire, monsieur Diogo Ndiaye, jeune leader maître de cérémonie, Mohamed Abdoulaye Sidibé, praticien à Kaolack, monsieur Mamour Touré, Wakunguna, marraine d'honneur, Sokhna Maguette Kounta Bintou Birahim, marraine Sokhna Maguette Kounta Abdou Becaye, Sokhna Ami Aïdara Kaolack, madame Ndeye Lobelam, adjointe au maire de Kaolack, madame Aïda Diagne, vice-présidente conseil départemental de Kaolack, Sokhna Mariama Diallo, présidente groupe Soppe Seydina Mohamed, madame Ndeye Diakhaté Kaznak, madame Mbacké Sokhna Fatou Badiane bu Serigne Babacar Mbacké mu Kabaro, Sokhna Fatou Dieye Alquran, Sokhna Penda Gaye Kaznak, Sokhna Kiné Ndiaye Jaleñ. mbokk yi xew-xew baa ngoog takkusaanu Seydina Mohamed kenn mësta gis li ni mel. Alioune Fall ne bés bi ni mel dañu si sargal Zeyda Aïda Faye mu bàyyi daal di ci delloo njukkal rendre ci hommage Baye Fall Thiam géwélu Seydina Mohamed bi ñu jooy ba léegi noppeegunu. Sponsor officiel boulangerie Thiolom Gandiul Ndofane, boulangerie Khadimou Rassoul Dieu, Solomix Ibou Sila cœur de ville de Kaolack. mbokk yi xew-xew baa ngoog takkusaanu Seydina Mohamed 10 février 2023 ci entrée cœur de ville bu 18h jotee ñu ci ànd ak tàggukatu yoneen bu mag bi kookan la ñu ne Seydina Alioune Fall bu taggee yoneen ñëpp bég bu woyee ci yoneen ñëpp bég bu bàkkee ñëpp kontaan kon nag na ñëpp teew. Moustapha Sunu Mbacké tabul yoneen